sowool moom ànd na ci ñi doon rey Etiyen. bés booba nag fitna ju metti dal na ci mbooloom ñi gëm ñi nekk Yerusalem ba ñépp ñi mooy ndaw ya tasaaroo ci diiwaanu Yude ak Samari. ay nit ñu ragal Yàlla fab Etiyen jébbal ko borom bi di ko jooy bu wér, waaye naka Sool mu ngay tas mbooloom ñi gëm di tàbbi ci kër ya tey jàpp góor ak jigéen di leen tëj kaso. ñi tasaaroo nag dem fu nekk di fa xamle xabaar bu baax bu kàddug Yàlla. naka Filip mu dem ca benn dëkk ca Samari di leen yégal Kirist. bi ko mbooloo mi déggee te gis kéemaan yi muy def, ñu bokk benn xalaat fekk ko ci li muy wax. ndaxte ay rab yu bon bàyyi nañu nit ñu bari ñañu jàppoon di yuuxu ca kaw, te ñu bari ñu làggi ak ñu lafañ daldi wér. noonu mbég mu réy tàbbi ca dëkk ba. amoon na nag nit ku tudd Simon di luxuskat bu yàgg ca dëkk ba, te daan yéem waa Samari gépp ci naan aji màgg laa. kon ñépp mag ak ndaw taq ci moom ne kii mooy jaasi aji kàttan ji. ñu taq ci moom ndax li mu leen yàgga waar ci ay luxus. waaye bi ñu gëmee xabaar bu baax bi Filip yégle jëm ci nguuru Yàlla ak turu Yeesu Kirist, góor ak jigéen daldi nangu ñu sóob leen ci ndox. Simon sax gëm, ñu sóob ko ci ndox. muy wéy nag ci topp Filip di waaru ci kéemaan yi ak firnde yu mag yi am. bi nga xamee ne ndaw yi nekk Yerusalem yëg nañu ne waa Samari nangu nañu kàddug Yàlla, ñu yónnee fa Piyeer ak Yowaana. ñu dem fa nag ñaanal leen ngir ñu jot xel mu sell mi, ndaxte wàccegul ci kenn ci ñoom. waaye sóoboon nañu leen rekk ci ndox ci turu borom bi Yeesu. noonu Piyeer ak Yowaana teg leen loxo, ñu jot xel mu sell mi. bi Simon gisee nag ne Yàlla may na xel mi jaarale ko ci loxooy ndaw ya, mu indi leen xaalis ne leen, may leen ma sañ-sañ boobu ba ku ma teg samay loxo nga jot xel mu sell mi. waaye Piyeer ne ko, asarul ak sa xaalis, yow mi yaakaar ni man ngaa jënd mayu Yàlla ak xaalis. amuloo benn wàll mbaa cër ci lii, ndaxte sa xol laabul ci kanamu Yàlla. rëccul nag sa coxor, te ñaan borom bi mu baal sa xalaatu xol su ma nee am, ndaxte gis naa ne soobu nga ci lu wex xat ci kanamu Yàlla te bàkkaar noot na la. Simon nag ne leen, ñaanal leen ma ci borom bi ngir mu feggal ma li ngeen wax. noonu bi ñu seedalee Yàlla te wax ci kàddoom, ñu dellu Yerusalem di xamle xabaar bu baax bi ci dëkk yu bari yu waa Samari. naka noonu benn malaakam borom bi ne Filip, jógal te jublu Misra, jaar ci yoon wi jóge Yerusalem jëm Gasa di màndiŋ. Filip jóg dem. noonu mu gis fa nitu Etiopi ku yoom di jaraaf ju mag ci Kandaas, buur bu jigéen bu Etiopi, te di ko watul xaalisam bépp. fekk mu ñëwoon Yerusalem ngir màggal si Yàlla bay dellu, mu toog ci witiiram di jàng téereb yonent Yàlla Esayi. xel mi nag ne Filip, dabal watiir wale. noonu Filip daw si, mu dégg waayi Etiopi ja di jàng téereb yonent Yàlla Esayi. mu laaj ko, ndax xam nga li ngay jàng? mu tontu ko ne, nu ma ko mën a xame su ma ko kenn firilul? mu woo Filip nag mu yéeg toog ak moom. fekk aay yi la doon jàng ci mbind mi. yóbbu nañu ko ni xar mu ñuy rendi ji, ni mburtu mu luu ci kanamu watkat mu ne cell. ci toroxteem nangu nañu dëkkam. ñi mu tollool jamono ku ci xalaat lii, jële nañu bakkanam ci àddina. jaraaf ja nag ne Filip, maa ngi lay laaj, ci mbirum kan la yonent bi jëmale wax ji? ndax mbirum boppam lay wax mbaa mu keneen? noonu Filip tàmbali ci aaya yooyu xamal ko xabaar bu baax bi ci mbirum Yeesu. bi ñu jaar ci yoon wi ñu agsi ci ndox, jaraaf ja ne ko, ndox a ngi nii, ana lu tere nga sóob ma ci? mu santaane nag ñu taxawal watiir wa. Filip ak jaraaf ja wàcc ñoom ñaar ci biir ndox ma, mu sóob ko ca. ba noppi ñu génn ca ndox ma, te ca saasa xelu borom bi fëkk Filip ba jaraaf ja gisatu ko.
waaye mu toppaat yoonam ànd ak mbég. Filip moom teeri dëkku Asot, muy jaar ci dëkk yépp di fa xamle xabaar bu baax bi ba kera muy ñëw dëkku Sesaare.